tay dañ doon renouveler wal li nga xamne mom moy suñu kurel gi président Baysar Mbaye mom moko jité won durant 2 ans yi passé bi lolou wesso nak ñu dal defat ensemble bi tay def ko fi ci fi xamne mom moy service de pêche bu Goxu Mbacc bi disi wo wa Goxu Mbacc yépp disi wo itam kep ko xamne mol nga rek nga dëkk Goxu Mbacc ñu lay wo ci association bi ni ndax wax deug yalla nek na association bo xamne tamit amna ndariñ parce que taxawuna itam li nga xamne mom moy Goxu Mbacc bi mu soso moy association bi nga xamne mom mo fi taxone joy ci walu ndox mi ba yalla dogal tay ji ndox ken joyatu ko association bi mom moko joyon li nga xamne tam mom moy walum jongal xalé yi fi non def itamit def nañ ko fi mu nek itam ay rafet bi mu taxay tamit manam taxaw nañ ci itam ci li nga xamne mom moy balé bor geejji ak yoy yep don ci don yëngatu di ci taxaw kon waaw ak assainissement yi itamit non ci non wax ci bu soko wala mu newet joté nuñ ko wara défaré pour défarat ka yoy yep don ci non taxaw kon association bi ñu ci woat ñep nam amna taxaway amna ñu itam am nit am volonté yu ci taxaw nek ci kon ñu ci dollar di woon ñep ndax renouvellement bi ñi nga xamni ñom ñoo ci nekkon muy président Aladji Mbaye Sar Mbaye mom moko nekkon gaay xol ni ligéem rafet na ñu tabarké tamit jittal ak ci bop bi xéer na mom dama man dama bax rek di wax mais mom mo waron wax mais dafa ni jox na ma cadeau mo tax ma téx wax li lan woni manam kurel gi amna solo muy tay wa service de pêche wa quai de pêche itam ki xamni mom mo représenter maire bi ñom itam ñom ñop ñew nuñu ñi nga xam tam ñom noy délégué de quartier yi conseil de quartier yi suñu mag ñep wona len tay ñu ñew ci li nga xam moy renouvellement bi kon li itam dañ sé wu association yi nga xam ñom ñoo nek ci langue de barbère yi nek ci itam manam di yëngu ci walu affaire pêche bi ñom nañu sentu li tay itam ñuy espère ñuy jëm taxawul ci lu mel ni parce que dafa am solo association ligay dundal moy ensemble mo koy dundal parce que pour état joxnu cieur pour état joxnu cieur ñu mooli association yi ñuy woté manam nañu dem ensemble di def renouvellement pour état gënu jox cieur kon itam ñong sé wo itam suñu autorité yi li ñu ci gënon taxaw itam ci walum bor geejje ci li nga xamni mom moy avancement parce que légui mom yaaka na ni yalla def na ci jamm li ni won ak ci état muy ci li nga xamni mom moy quai de pêche loolu soxlo ñu association des pêcheurs de Goxu Mbacc ñu ñongé wo état mom nañu taxawal ci port de pêche yi xamni manam digon nañ ko te deg nañ itam ni manam loolu ñewon na ci ay jamono mais ñu dañ doon nelaw rek kon itamit manam xam nañ ci dara légui li nga xamni ñewon na fi muy port de pêche nañ ko délo sul ñu taxawal ñu ko parce que bëlbi bobu lañ mi ngi fi amul safar ba bërgë dem rek yobona suñu ben dom ta itam ci nawet la nek ta bu nor bi ñewé fi ci lay gëna metti wa bu nor bi ñewé ci lay gëna metti ndax jattara gi ñom ñoko nangu suñu loxo gaalu ngeedi amatu fuñu jëm jattara lañ fi amon di ka nappé jattara nangu nangu suñu loxo ta ñom biñu bëggé défar seen bir islam ñom défa nañ jattara samp ay bir islam kon port de pêche bi li leen di wax ñom mën nañu ko nañu ci jëma taxawal ñu défar ñu ko.